yow sa wawaay bi ku la xool xam ne ku réew nga. yow de pour ma raffinerie mbaaw nga rëccee ca dof yax su rosa bu bari yow la kan. loolu du question léegi nga xam ko man la rakku ël luy suul chaque jour saafara ñu ko yekk lu mel ni xeme te du wax xam nga moom nag dafa yaru mais man maay xale bu réew bi. kon ël woote waat na wallu noonu ba ñëw toog gis nga ël ak ndayam ba ci baayam ba ci yow mii taxaw na yaay xale bu réew faalewu ma leen te dinaa la xamal nag lu tuute bariwul yaag say famille lu ngeen taw ma naan ko maa la gën a réew maa la gën a dof maa la gën a capable gis nga ba ma tooñee baa nga dépassé ma dama lay dóor bay nelaw sa kaw te wax ji nag na doy na nga àndu damay bale. waaye yow wax nga ni ba pare sa kanam gi di mel ni mbàjj dootoo ko defati lenn laa lay xam ba yeboo nga préparé te xam ne saa yooyu génn na nga soos su fes wala nga dugal ko sa saak nga xam ne saa yoo génn maa ngi sa kaw. xoolal romb man yuy bari dama laa faale yow kii réew na de kii xam ni bari na doole de kii nag xeex ni te ma ci nag ba ma koo sax war a ba nag dëgg neexul dara nag napp naa ko ba pare ël moom napp kii sax nag de dama koo faale man rek naka mu. loolu maa ngi lay gis waaye yow bàyyi sa looy wax nii kenn du bàyyi sa bopp ko jógee. ci lan laa jógee. yow mii seel nga jógee. wala ci xale bu jigéen boobu di ko menacé fa laa demoon pour gis ko. dimbali ma rek kooku moom kooku wérul bàyyil kooku. xale bu jigéen boobu dafa mel ni ku sangoo saafara jàmm bàyyi kaag man ku ko jigéen la may jigéen loolu man naa ko gérer. xoolal bu fi yokk intensité dramatique bi gis nga kooku bàyyi ko mu nekk si délire am yooyu ñun taluñu ko instant bi problème mu ëllëg lañ tal jàpp si rek. ngeen daal gérer leen ël kooku ngeen bàyyi kaag man. ah baax na man maa ngi ñëw def gis ko anam muy fa. non dugg ma sax damay bañ gis la. dina ko yëg. bàyyi loolu naa ko ko wax de. Pardon grand. Ça va? Ça va bien. Maman doo fa ne mu daanu. ok wax nga dëgg. si na ça va bien. anam moom. waa man moom laay xool nii ah. soo gisee ne ko na ma jox sama xaalis. ça fait 2 mois ni mu ngi téye sama location nangu ma ko jox. na ma jox sama xaalis. gisuma ko dégguma ko xaw ma ci lu mu nekk. na ma jox sama xaalis baa ma daj place bi génne bagage sant ci biti. oui ma soay muñal ko tuuti rek. man damaa muñ ba sonn place bi dama ko tabax pour di ci tedd. mois bi nag moo ci des su ma joxoo sama xaalis dinaa daj place bi génne bagage sant ci biti soo gisee nga xool ma ko loolu. waaw ay affaire yaa ngi commencé compliqué na. James. naka waa Rigue. naa la bàyyi naka mu. nice soo feex lépp cool. am jàmm. sant. mais bàyyi affaire yi mu doon wax keroog ba léegi déggaatuma la. kii wax nga dëgg. mais xoolal temps yi nag xam rek dafa am ay problème yu ma nekk di lijjanti. maag sama copain ël quoi. ok pourtant ci jardin bi laa ko romb mu toog sànq ah. waaye si suba ba léegi moom laay wër. ok fa laa ko romb sànq mu toog. xoolal bàyyi ma daw ñëw gis ko. ok mais Diaz yow soxla naa la de. mais Diaz yow yaa naar daa am lu ngeen seex ah. waaw naar dañ doon génn. ah ok mais nag loo woon ni na quoi léegi moom mooy loolu. lu xew. maa moom dañuy génn quoi. wax mais loolu amul Thiès gain xoolal jàppal taw bàyyi dina baax. non dañuy waxtaan maa moom mais dañuy toog xam muy wax ci yow lu bëri quoi. mais dafa mel ni moom dafa lu bëgg ba léegi quoi. gain xoolal nañ bàyyi waxu naar quoi ñu wax leneen. non pourtant li ma lay wax nii dafa ma intéressé quoi xam nga moo tax ma taxaw di waxtaan ak yow ci loolu noonu quoi. léegi xam nga nu ñuy def man sama copain dama ko war a gis léegi quoi c'est un peu urgent. léegi da ngay bàyyi bu demee ñu teg si. ok tuuti après léegi dégg nga danaa la wax ok waaw. yow Naar ak Pape lan mooy seen problème. loo xam si ñaar ñoo xam ne duñu dem duñu bàyyante bu dul rëy ak soof dong nga leen jàpp mais ñoom ñaar dañoo bëggante. loolu moom seen affaire la. waaye ana Jamalis. monsieur Kébé. monsieur Kébé moom mi ngi guddomp fan yii sax nee na ma dina ñëw. xam nga ni mooy plan Pokotaan. xamoo ko woon. déggee ko si man. Ça va? ça va. yaa ngi si jàmm. grand ça va? ça va bien merci. ani naar yow? naa dajewoo leen ci mbedd mi. non non. ànd naag jëm si de. kuy jàpp. mooy copain mu bees boobu. copain. nee na ma daal dañuy génn waa xaw ma nag fu ñu jëm.
est-ce que doo ko woo ba xam. ok dinaa ko woo. merci. yow nu mu bëggee jigéen. jigéen su rafetee jekk mool droit de xool daa am. yenn xool yi nag dafa ëpp trop. xam nga merci amoo ko la xool bàyyi ñu. yow lan la gis naa kanamu booy bi léegi lépp leer